asalaamaaleykum mbokk yi tey dañuy ñëw ak yéen ci troisième planète bi gën a jege jant bi mooy suñu àdduna bi maanaam suñu suuf si ñu dëkk suñu suuf si nag comme ni leen ko waxee woon ci vidéo yi passé benn la ci juróom-ñett yi njabootee jant bi am na yeneen planète nag yuñ tuddee exoplanète maanaam dañoo génn système solaire bi bokkuñ ci njabooti jant bi ñoom yeneen biddew ñoo leen njaboote am na ci ñi nga xam ne neexoon nañ ak àdduna bi am na ci yoo xam ne tamit dund mënu faa am mën naa am tamit am na yoo am dund wallahu alam waaye biddiw yi ni ngi leen di gisee kenn ku nekk ci ñoom mel nga ni jant bi ndax suñ jant bi biddiw rek la ci biddiw yi am na biddiw yu ko gën a tàng ay millions yoon noonu lañ ko gën a leeree noonu lañ ko gën a ponkale am na suy formé ay système binaire maanaam ñaari biddiw yu wërante seen biir am na yoo xam ne tamit am na ay suuf yi leen di wër comme suñ jant bi nu ko yeneen suuf yi di wëree waaye loolu yëpp dañ ci gën a ñëw yaatal ko ndax biddiw dafay juddu di màgg di dee comme ni doomu aadama di juddoo di màgg di dee waaye loolu dinañ ci def épisode spécifique wax ci suñu àdduna bi nag comme ni ngeen ko gisee moom it planète rocheuse la maanaam ay doj moo ko formé comme yeneen ñaar yi ko jiitu muy Mercure ak Vénus arab naan ko ay taarit ak az-zuhratu moom benn satellite connu la am maanaam benn weer la am mooy suñu weer wi ñuy gis guddi des fois tamit nga gis ko bëccëg moo tax am na ñuy wax ci commentaire yi naan ma àdduna bi dafa tàppandaar di indi ay modèle yooyu noonu soo xoolee rek am ta xel wane ne naaj beeg weer bi ñooy wër àdduna bi loolu du xel mën a nangu moo tax jéem ma leen tontu sax waaye dinaa ci wax fii rek pour gën leen leeralal ne ñooñ biñ leen réeral te ñu ngi koy jéem a justifier alquran te alquran mës ta wax lool ñuy wax loo alquran lu mu waxul ndax gis dëgg gis lu dul dëgg nga ne alquran lu dul dëgg la wax loolu mënta nekk ndax alquran du mës a wax lu dul dëgg alquran lu mu wax leer na waaye ñuy wax loo alquran lu mu waxul nañ moytu lool. période de révolution maanaam benn fan ci àdduna bi benn at ci àdduna bi benn at la rek ndax ñun suñu at lañuy compter wuñu atu yeneen planètes yi diamètre àdduna bi maanaam soo ko jëlee cat ba cat mi ngi nekk 12713,6 kilomètres période de rotation maanaam benn fan ñu bari dañoo foog ne 24 heures la waaye fan matul 24 heures 23h56 minutes 4 secondes la moom mooy temps bu àdduna bi di jël pour wër boppam ba dellusiwaat fi mu nekkoon ñu arrondir ko 24 heures rek pour mu gën a neex a compter ba tey ci àdduna bi ñi ngi gis ne température yu bëccëg ci àdduna bi maanaam température taxawul benn place ndax soo demee pôle nord sedd na Europe gën naa sedd Afrique nangam waaye suñ jëlee benn température constant xool lépp en général 300 Kelvin la ci bëccëg 287 Kelvin ci guddi gravité à la surface maanaam soo tëbee li lay xëcc nga wàccaat bu àdduna bi mi ngi nekk 1 G nag mi ngi nekk 9,81 kilogramme mètre seconde moins 2 inclinaison de l'axe maanaam dëngaay àdduna bi par rapport ak jant bi nu mu koy wëree mi ngi nekk 23,44 degré distance de la terre àdduna bi nu mu soree boppam 0 mètre la ndax àdduna bi mooy boppam rek distance du soleil nu mu soree jant bi mi ngi nekk 1,02 unité astronomique maanaam jege na 150 millions kilomètres waaye matu ko kon nag loolu mooy suñu àdduna bi ñu ñëw xool yenn ci kéemtaan di fi yàlla def ngeen koy gisee nii ku nekkoon ci weer bi nii lay seenee àdduna bi comme ñun ñu nekk ci àdduna bi ni ñu seenee weer bi muy leer ku nekkoon ci weer bi tamit noonu nga seenee àdduna bi muy leer ni ngeen gisee nii it noonu la guddeeg bëccëg di remplacer wante moo tax yàlla wax ci alquran yu kawiru leyla ala nahaari wa yu kawiru nahaara ala leyli maanaam kawara mi ngi firi wërale ci lañ jëlee baatu kuura ci arab muy firi bal kon ñi ñëw ci commentaire yi di wax ne àdduna bi dafa tàppandaar weer weeg jant bi ñoo koy wër di ko justifier alquran loolu fondewul amul dara lu dëgër lum jàpp alquran waxul loolu kéemtaan yi nii yëpp ngeen di gis yàlla ci àdduna bi rek la ko def ci àdduna bi rek la def dund
yeneen planètes yi li ñuy bëri xam ne ay milliards lañ suñ système solaire bi am ci juróom-ñett yeneen yi ñu leen oowee exoplanète yooyu noonu yëpp li ñuy bëri dund amu fa wala gisaguñ ko fa wala mu am yeneen façon dund yi nga xam ne ñun doomu aadama suñ xarañteef àggagul ci comprendre dund yu mel àllu yi naat yeeg yii yëpp ci kéemtaanu borom bi la bokk te yii yëpp ci suñu àdduna bi rek la am lu mel ni yamb bii rek su toxtoon ak moom dund da am ci àdduna bi moo tax yàlla waxal ñu ci alquran ne ci suratu Saad wa ma xalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma baatila dalika zanna alladina kafaru fa waylun lilladina kafaru min naar yàlla bindul nekk ci diggante asamaan ak suuf ngir neen loolu nag xalaati ñu gëmoon ñi la waaw kon xam-xam bi nga xam ne mooy jàngale lii di mbindeef yàlla yi nekk ci diggante asamaan ak suuf ak seen diggante du xam-xam boo xam ne nen la xam-xam bu am njëriñ la bu jullit bi war a gëstu ngir gën a xam kéemtaani yàlla yi ngir gën a yokk ragal yàlla am ndax yi nii yëpp ku ko bàyyi xel rek dina xam ne lii neen indiwu ko fi te ki ko bind ku xarañ la ku jar a jaamu la day ñëw ci yeneen planètes yi gën a expliqué ci biddew yi ci galaxie yi ci origine de l'univers ci Big Bang yooyu noonu yëpp dinañ ci ñëw incha allah ku gis vidéo bi nañ ko partagé ngir gën a tasaare xam-xam xool yeneen yi tamit su dee intéressé na la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.